julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala sunu jaamu yàlla yàlla nangul na ko. di ñaanit bu baax sunu borom subhanahu wa taala sunu mbokki way dawli yàlla jéggal leen seen bàkkaar te yërëm leen, ndax doomu aadama mënta ñàkk yërmaande yàlla, mënta ñàkk njéggalu yàlla, moo xam ñiy dund ci kaw suuf wala ñi nekk ci biir suuf. yàlla na borom bi subhanahu wa taala boole ñëpp yërëm. yërmaande ju kawe ji waxoon na ne téeméer la ci bind, benn rek la wàccee ci kaw suuf, li ci des yëpp ma ngi koy xaari ëllëg ci jaamam yi nga xam ne ñoom la gën a fonk. kon yal na yàlla sunu borom yërëm ñu ci te jéggal ñu ci. sunu borom yërmandeem ak njëggalam dafa jiitu mbugalam. dafa njëkk a tudd xaafiri zambi, dellu tudd xaafiri tawbi, door a tudd nag shadidul iqaab. kon njëggalam moo jiitu am meram. bokk jullit yi ñuy fàttali ram bu am solo mooy li ñuy tuddee rafetal, al ihsaan. ñëpp war koo bàyyi xel. bokk na ci li sunu borom subhanahu wa taala gën a tudd ci biir téereem bu tedd bi di ko dénkaane ngir mbokk yi bàyyi ci xel bu baax, ndax rafetal mënut a ñàkk ci dara. moo tax mu digal ñu ko, wax ne nag digal naa leen ko mu nekk ndigal ci yéen. ya'muru bil adli wal ihsan, inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan. loolu digalul yàlla la. mooy lan suñu borom dafa dénkaane ak maanu al adl al adalatu ak al ihsan. mooy nit ñi bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. mbokk jullit yi, suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ne maa ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo ma nangul, mooy ñoo ma ragal, mooy ñooy def samay ndigal tey wattandiku samay tere. mooy inna allaha maa alladina taqaw. waaye ñooñu nag walladina hum muhsinuun, mooy ñi nga xam ne ñoo sellal, mooy ñooy rafetal ci seen diggante ak seen borom moo ci jiitu. waaye nag ñooy rafetal seen diggante ak seeni moroom. waaye nag di rafetal seeni diggante ak seeni bokk. waaye di rafetal ci seeni diggante ak seeni dëkkandoo. ñooña suñu borom nee na ñooy samay ñoñ, ñooy ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla, te ñooña suñu borom mi ngi ànd ak ñoom. bokk jullit yi, yërmande suñu borom ki mu gën a jege mooy koo xam ne fu mu toll mi ngi sellal, mooy mi ngi rafetal. kooku la yërmande yàlla gën a jege. inna rahmatallahi xaribum minal muhsinin. ñi nga xam ne dañuy rafetal nañ xam ne yërmande suñu borom mi ngi seen wet. kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. ci alquraanu karim suñu borom day comparé, wax ne ndax ñi nga xam ne dañuy rafetal ndax mën nañoo yem ak ñi nga xam ne dañuy ñaawal. mu ne déedéet, ñoom ñaar mënuñoo yem. la tastawi alxasanatu wala sayyi'a. ñi rafetal mënuñoo yem ak ñi ñaawal. kon nag maa ngi lay dénk idfa' billati hiya ahsan. day rafetal te lum doon nga xool la gën a rafet nga di ko jéem a def. mooy lan? billati ahsan, idfa' billati hiya ahsan fa iza allati baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyyun hamim. loolu nag lu jafe la. suñu borom nee na kenn du ko man lu dul ñaar ñii. wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru wa maa yulaqaaha illa zu hazin azim. nee na rafetal ñaar rek ko man. kuy muñ bu sell, ak it nag borom cër bu rëy, mooy koo xam ne xolam dafa yaatu waaye nag xolam dafa sell, dafa leer. kooku moo mën a rafetal. Musaa sallam ne woon na am na ci suux bu nekk ci seen biir yaram yi boo xam ne bu baaxee lépp baax, waaye bu yàqoon nag lépp yàq. ala wa hiya xalb, loolu mooy ab xol. daanaka ku la ko gën le rek moo la gën a mën a sellal, moo la gën a mën a rafetal. moo tax sunu borom subhanahu wa taala buy soññee day lëkkale def ko rafet ak payam nga gën a rëy. saari'u ila magfiratin min rabbikum ba aaya ba jeex. su moom daf ca tënk ñetti mbir. wax ne ñi nga xam ne ñooy ñi dëgg ragal yàlla, ñooña nañ góorgóorlu te xam ne niñ leen di xàmmee mooy ñett yi. ba ca jiitu mooy dañuy financer seen alal ci yoonu yàlla, loolu lu ko ñor la.
wax naa ne li suñu borom tudd ci téere bi li ci ëpp mooy al infaq mooy joxe si yoonu yàlla. nee na ñi nga xam ne ñooy nit ñi ragal yàlla dëgg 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 te ñoom ñooy ñi rafetal mooy ñi nga xam ne leen yàlla jox ci wërsëg dañ koy bokk ak seeni mbokki jullit. loola nag ñu baree bari boo nee joxe niñ koy dégg mooy boo joxee rek boo joxee junni yàlla ñaari junni la lay fay. ndax lan fa huwa yuxlifu wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu suñu borom nee ne lépp loo jox rek mu wutalaatal la ko. loolu nag mën naa ne ndax ñiy joxe xam nañ ci dara ku joxe rek ñaare balaa yàgg da nga gis suñu borom wutalaatal la nga joxe woon. waaye nag la ko tax a jóg dëgg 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 du loola mooy saa boo joxee te yàlla tax suñu borom daf lay wuutu maanaam daal lay dolli ak bëgg yàlla, dolli la ak bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dolli la ak bëgg jullit yi. saa boo joxee na nga xam ne suñu borom day dem ci sab xol daa di fay far benn lëndëm boo joxewaatee ëllëg mu faraat beneen lëndëm boo joxewaatee mu faraat beneen lëndëm bu yàggee sab xol day leer daal lay defal li ñuy wax kasfu ngay jàkkaarloog réalité mooy xaqaa'iq yi. ku nekk xam na ne ñun suñu digganteeg yi nëbbu ab xijaab moo fi jaar mooy kiiraay. waaye nag loola borom xol yu sell yi dëgg ñoo koy mën a gis. mën naa nekk bokk na ci nag li koy rafetal li koy sellal mooy al infaqu fi sabilillah mooy ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal fi sarraay wa darra mooy bu neexee ñu joxe waaye bu naqaree ñu joxe. loolu mbokk jullit nit kuy sellal moo ko man mooy lu am solo. ba ca des mooy buñ meree dañuy war na seen mer ndax mer seytaane moo koy def. boo ko mënee wan rek xamal ne yow ku mën a rafetal nga te itam ñi sunu borom jagoo ci nga bokk. ba ka ñetteel mooy jéggale al afu anin naas yi mooy jéggal nit ñi. loolu lu am solo suñu borom jeexale ko na kat ñi nga xam ne dañuy rafetal yàlla daf leen a bëgg inna allah yuhibbul muhsinin. mbokk jullit yi ñi nga xam ne dañuy rafetal ñaare seenu tur suñu borom da ko jëlee ci kaw suuf yàgg dañ leen di tudd. am na ñoo xam ne bañ wàccee ak tey ab liggéey mën naa am matugul fukki at te mën naa am sax fàtte nañ leen kenn tuddatu leen. waaye nag am na ñoo xam ne bañ fi jógee ak tey ñii téeméeri at yi mat na ñii junni at yi mat na te koy wax da nga leen ci boole. loola rafetal moo leen ko may. moo tax alxasan di doomi sayyidatuna Fatima di sëtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxe woon na ci misaal mu am solo. dafa toog ci buntu këram woote am ndaje ba ñëpp ñëw mu woo kenn ci ay jaamam di leen teralal jaami yàlla yi. waaye dafa mënoon a sañse sol benn manto bu rafet boo xam ne seeraay yëpp na. ba mu génnee ci mbooloo mi am ci ab jaamam koo xam ne jaam bu jigéen la ñëw di ko servi li mu yoroon di ko séddale daal di këpp ci kawam ba yéreem yëpp yàqu. alxasan daal di mer lool fas yéene jëflante ak moom. waaye jaam bi aaya bii la ko jàngal saari'u ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ard u'iddat lil muttaqin. ñi nga xamante si nii dañoo ragal yàlla suñu borom nee na ngeen gaaw góorgóorlu jëm ci njëggalam ak àjjana ja nga xam ne ab yaatuwaayam toll na ni asamaan ak suuf. daane ñooñu nag ni ñu leen di xamee ñett yi la allazina yunfiquuna fi sarraai wa darraa wal kaazimiina al xaysa. am accès ci foofa suñu borom di melal ñi nga xam ne ñooy nit ñu baax ñi ñooy jéggalaa kon bi ñooy rafetal daane ñoom de buñ meree dañuy war na seen mer. alxasan gis ci boppam daan ne ko kon boog kazamtu xaysi mooy lan war na naa sama mer tey. mu ne ko wala aafina anin naas suñ borom dafa melal ne nit ku baax buñ ko tooñee day jéggale. mu ne ko afawtu anki jéggal naa la kon. mu ne ko waaye nag wallahu yuhibbul muhsinin suñu borom dafa bëgg ñiy def ko rafet. mu ne ko al yawma ja'altuki hurran tey jii def naa la ngay ko gore. ndax lan yaakaar li suñu borom subhanahu wa taala digle ci aaya bu tell bi. kooka ba mu fi wàccee ak tey junni at yi mat na waaye saa buñ toogee nekk ni ko ngir jëf la ju rafet joo xam ne defoon na ko. waaye nag ñu bàyyi xel ne waxoon naa ko fii sëñ mag bi radiyallahu anhu daan na digle ñuy jéggale rawatina bu ñu jekkoo. am na ñoo xam ne bu ñàkkee pexe la ñuy jéggale
waaye googu jéggale amul solo gi am solo mooy nga mën a fayu ba noppi jéggale loolu mooy gi am solo. ci gànnaar xam ngeen ne sëriñ bi am na benn njaay yàlla bu ko fekkoon ku ñu wax naaj yi ñëwoon bëggoon koo lor tubaab yi yabaloon ko kon ñëwee ci kër gi dafa jébbalu wax ne ab taalibe la sëriñ bi bindal ko ay bayit ngir mu di ko wax bu déggoon li sëriñ bi wax ci bayit yi dina xam ne moom xam na am pexem waaye daf koo bàyyi ci kër gi ba mu fa toogee waxtu yu bari ba mu demee ba jàpp ne li mu bëgg sëriñ bi mën naa am mu summi ko ba kon nag ni ko ndeyam juree woon yor jaas yi wuti sëriñ bi ba mu àggee bi mu xàccee jaas ji dafa lonk ci kaw néeg bi sëriñ bi nekkoon fekk ne am na ku ñu wax sëñ Baara Ñaŋ moo ko gis daal di ñëw yenn ko teg nee waaye la ko sëriñ bi tegal mooy dana ko àndal ak moom suturaal ko jéggal ko yóbbu ko ba ca gaar ba fa la jógee woon nga bàyyi ko bañ ko naree fi naa mooy leen alaa tuhibbuna an yaxfirallaahu lakum xanaa bëggu leen suñu borom jéggal leen seeni bakkaar ñu ne ko ah kay mu ne kon nag jéggal leen ko bu leen ko defee yàlla jéggal leen ndax wallaahu gafuuru rahim kooka noona si Mamadou Lamine Diop Dagana mi bind Irwaawu Nadim wax na ne mas nay dox ba dajee ak moom waaye moom xàmmewu ko te moom xam na ne kii moo ñëwoon ci sëriñ bi mu dem ba koy bëgg a yoole waaye mu ne xelam dem ca la sëñ ba waxoon ne alaa tuhibbuuna an yaxfirallaahu lakum xanaa bëggu leen yàlla jéggal leen sama xel dem ca loola ma téyewaat sama làmmiñ ndax xam naa ne su ma ko waxee bakkanam mën na carote te bu boobaa dinaa wor sëriñ bi ca lam ñu waxoon kon jàpp naa ne jéggale lu am solo la lu mat a bàyyi xel la ku ne xam na ne Sëriñ Abdul Xaadir al imam lu mel noonu dal na ko fii ci jumaa ji waaye keroog boobu ci yàlla musalee dafa jéggale ba tax kooka bakkanam mën a mucc ay misaal yu baree bari yoo xam ne nit ñu baax ñi def nañ ko muy ay royukaay fi ñun ngir ne nit bu la tooñee boo mënee fayu jéggal ko loola moo gën boo mënee fayu nag boo fayut wàññiw dara ndax wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha suñu borom nee na boo defee bu la nit tooñee bu la neexee fayu bàkkaar du la ci fekk ndax moo la tooñ waaye nag wa in afaa wa aslaha fa ajruhu ala Allah boo baalee te jéggal suñu borom nee na sax fay moom yàlla képp ko am kon jàpp naa ne rafetal lu am solo la ñu bàyyi ko xel bu baax a baax moo tax benn waykat day wax ne yamutul mar'u wal asaru tahya wa yabqa dikruhu tuula zamani fa kun fi nnaasi mislal xaysi nafaa wa mislal miski farxan fil makaani daan ne nit ki moom bu faatu nga jeex na waaye nag ay asaaram mooy ay jeexitam du fi jóg ba mukk dafay des nit ñi di ko waxtaane bu baaxee danañ ko waxtaane bu bonee danañ ko waxtaane waaye nag lay tax nag wax ji sax mooy mu doon jëf ju rafet moo tax fakkun fi naas ni mistal xëy si nafaa kon amal njëriñ ci nit ñi ne ab taw moom ku nekk xam na ne am na njëriñ lool ndax ñëpp a ci jariñu waaye nag bul yafus bul mel na koo xam ne sa bopp rekk koy ñor loola lu am solo la amal maru illa hadisan ba'dahu fakun hadisan hasanan liman waa wax nañ ne kenn ku nekk ab nettali nga ci ginnaaw kenn ku nekk rek ab nettali nga mooy képp ku faatu fokk ñu nettali la dara sa ginnaaw waaye nag yow yaa war a góorgóorlu ba lañ lay nekk bu rafet fakun hadisan hasanan liman waa mu nekk ak waaraatee ñeel ñi nga xam ne ñoo nekk sa ginnaaw loolu lu am solo la te itam lu mat a bàyyi xel la mooy ñuy rafetal te jiital ci nag ñi yàlla jiital mooy booy joxe xoolal ñi la gën a jege boo ko defee ñaari pay ngay am yàlla dina la fay fayub joxe dina la fay fayub jokk ak bokk te ñooñu wax naa ba tey ñi ci jiitu mooy say wayjur al aqriba door caa topp mooy say jege ñaale say yaay say baay yu ndaw say rak say mag say jarbaat ñooñu ñooy al aqriba mooy ñi nga xam ne ñoo la gën a jege lépp looy def ci lu baax boo ko defee ci ñoom fa lay gën a baaxee ndax boobaa ñaari pay ngay am waaye nag bàyyi xel bu baax di rafetal sa diggante ak ñoom ndax nit ki lu ko dala lëg digganteem ak ay mbokkam rek ñoo ko teg ndax kenn ku nekk sa diggante ak sa borom moom suñu borom ku bëri yërmande la ku bëri ak njéggal la te itam jàpp nañ bu baax ne dinañu jéggal waaye nag daf ci am loolu moom mënu koo jéggale mooy li nga def sa morom moom yàlla du la ko jéggal bu yomal xiyaamee alxisaas day am xisaas mooy lan fayantoo boobaa danaan ci seen diggante dama ciy maandu alxisaas day fayantoo bañ nañ ko fa sax dañ ne di Sëriñ Tuubaa jàngale ci biir
tasawudu sixaar daan ne am xar sax bu mbëkkee moroomu xaram te tey ko nga xam ne tooñ ko dong la si jublu bu yowul xiyaamee suñu borom day jël ay bëjjënam jox ko kam mbëkkoon mu fay buñ noppee nag ñu door leen def ab dóom xabaan mansuura daal leen di jëriñu naaw loola day wane ne comme mala yi sax ñooy fayante rawatina ak doomu aadama yi fokk ñu fayantoo te nag doomu aadama amut lu la faye boobaa jëfam rek ci la mën a fayantoo kon loola mat ne bàyyi xel di rafetal bu baax suñuy diggante suñuy bokk waaye nag di dimbalante tey rafetal suñuy diggante ak suñuy mbokki taalibe di rafetal suñuy diggante suñuy mbokki jullit waaye nag di rafetal suñuy diggante ak suñuy dëkkandoo loola lépp lu mat a bàyyi xel la muy tomb bu yaatu boo xam ne benn bu ci nekk rek mat na waxtaan bu yaatoo kon rafetal gi nañ ci gën a bàyyi xel nit ki mën ngaa dëkk moom di ko tooñ te yow sax doo yëg ne yaa ngi koy tooñ te bàkkaar yooyu bu la ko jégg bu yow xamee da ngeen ko fayantoo kon nañuy rafetal bu baax tey jéggaloon te suñuy bàkkaar waaye nag tey rafetal suñu kem kàttan suñuy diggante loola buñ ko defee suñu borom mën nañoo defal tawfeex bu ko defee ñi ci di ndaw na jox cër ñi ci di mag daa di yërëm ñi ci di ndaw in sa salam ne woon na yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama bu ngeen yërëmee ndaw ñi rek ki ci kaw yërëm leen waaye saa bu yërmaande amut gone yi it weggatuñ mag ñi bu boobaa fitna mooy am yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo koy wàccee yàlla musal ñu si yàlla suñu borom sellal suñuy xol te rafetal suñuy jëf te nangul ñu jëf yi loola suñu borom mën na ko yàlla defal na ko wa ma dalika ala llahi bi aziz rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama tawil lana umrana sahih lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiqa ya allah wa damiran kulla a'da'in tudru bina qabla al-wusuli lana ya allah yaghfirullahu li wa lakum wa li sa'iril muslimina amin